My name is Aisatou Jallo. I'm introducing you to the South Birmingham College. Yen yep wa Gambia nangen def. Let me introduce Liam College B Musi Birmingham. Bahna torop kepa ku fe ñew dal. Li na pour nga ñew fi. Bahna torop. Dina la li torop dimbalé ci sa jàng bi. Library mu ngi fi, lekka yu bax ñu ngi fi, teachers yu bax nañ. Dañ leen dimbalé ñepp. Soo bëggee ñëw rek Liam College bi si seen website bi www.sbc.ac.uk. Dañ leen mën a am ak course yu ñu am yëpp dañ ko mën a seet. Pare nga seen sa application form bi. College bi baax na trop. Soo fi ñëwee doo ko réccu. Baax na, jërë ngeen jëf. Thank you.